commerçant Marcel Gueltapé. Nek fi depuis 1991. Waaw daye tay bi de liko waral moy manam ñu nek ci marché bi nek fek suñu mbokki commerçant danaka ñepp sonu lol lol ndax ñun marché bi sax mënatuñ fay jaar ndax kersa ndax utiliser nañ leen ci côté bu ne utiliser nañ leen ko té lol lepp liñu ko andil délégué bi fi nek moko waral ndax ñun biñ fi ñëkke biñ waxé affaire projet bi dañ fi waxon né marché Gueltapé dañ koy défar partie C ñu né 142 cantine mo ci yaq bi protection civile ñëwé bimu ko xolé dañé manam dal yi lañuy waccé mais mur yi kenn duko laal ñu waxtaan ci loolu ba teunk ci ba jubo délégué bi ma leen di wax mu né fi ñu nak moma and fi sumbu xex bi marché fi marché bo xamné si réussir na lool biñ marché bam réussir Djibi Diallo woñu birom muy Djibi Diallo ak Ousmane Ndoy bim ñu wowe birom wax nañ ba mu jagg Ousmane Ndoy ne mom bayina projet bi Ousmane Ndoy ne bayina projet bi ñu rafetlu ko mais amuñu ci ludul ñu tok touti délégué bi nga xamné ñun mom lañ jitalon dem andé Ousmane Ndoy ak promoteur bi dal li ñuy def face manam contre ñu manam sun problème buñ mëna am rek délégué bi ci mom la commencé ndax mëna la ci jox preuve ñi biñuy wax ñaari marché lañ waxon liberté 6 extension ak Gueltapé liberté extension délégué ba mo taxaw commerçant yi nek seen ginnaw batay marché bobu tojuñu ko kon ñun tay ji luñu dal sun délégué bi moñu ko tek té même dégg na ko muy wax promoteur bi lim leen défal lim défal marché bi mais ñun promoteur bi dañoo ray bañu dé ndax ñun suñuy droit lañ doon xex liñ doon xex moy kaw canal bi kenn amul droit tek fi yew fim xar sax worul bañuy jël ay cantine fer diko fi tek légui ñom biñ jëlé cantine fer yi tek ko fi ñun dañ ne len comme que da ngeen ñuy jëlé ci suñuy place faawu da ngeen ñuy wutal fu baax ngeen installé ñu fa ñu xaar bam paré promoteur bi yoy yépp defu ci len dafa muju ñun suñuy marchandise lañ jël suñuy place lañ toj marchandise yi nek ci biir loolu lepp yaqku loolu lepp promoteur be ñu ko tek kon su délégué bi naan promoteur bi mi ngi ñuy jappalé loolu muy wax amul té promoteur bi lim waxon dara amu ci ndax chantier bi bimu koy tabax promoteur bi lim waxon moy 9 mois ci la koy liggéey loolu la waxanté won ak ñun bimu koy yëkëti ma ngi dégg sax ñu né 13 lañ bind mais mom 9 mois lañu waxon ñaarël bi ci top 9 mois la waxante won ak ñun ñaarel bi ci top da neewon kep ko xamne si am nga fi place ñaad dërëm do ko joxe deg na délégué bi né promoteur bi jappalé nañu ndax kep ko fi amone place 300 000 la laaj 300 000 yoy nak ginaaw bimu défé limi def ba paré la mais lim waxante won ak ñun ñu tënku ko mu dëgër moy kep ku fi amone place yor say kayit woné ko dañuy liggéey bam ag ñu jox la sa place mais do fay dara benen bi ci top neena tamit promoteur bi moy fay courant lolou nak mom yeen pour ngeen am ci preuve dem len fe ñu installer parce que lañ fa installer du ay cantine ma ngi deg ñu naan ay cantine yo xamni ci 300 000 lay jar mais lañ fa installer casque mburu sax ko gëna deugër soko wéxon tay ji mu dajéku tay ji bari na commerçant yo xamni ci yor nañ seen xaaliss nek ci kaw canal ba wante ñëmé wuñ fa investir parce que lo fa investir man nañ ko xey dajji mu dem lol lepp lim nako mais ñun dal liñu ci yittel moy luñu man di dal délégué bi moñu ko tek ak promoteur bi mudi Alain dégg na ko tin mu mom dal lim né promoteur bi défal na leen ko bari na mais ñun liñu bolé na ci aussi ndox
mune promoteur bi mo len di fayal ndox ak yi ndoxu geul tapé nak defé na suñ koy wax nit ñi courant bi wax nako ndoxu geul tapé suñ koy wax defé na ñi nek geul tapé ñom xam nañ ci dara parce que ndoxu geul tapé sun bay bu baax té ñëmé deug nga xamné mom rusuta wax kenn luy deug yalla nako yalla sun borom yeureum muy alaaji yoro ci am mo sun papa ibrahima sar ño yoré won ndoxu marché bi marché bi soko commencé biñ ko yoré ñu tok ab dir woté réunion fele bir marché biñ woté réunion ñu daldi né ñun kët dir biñ yor marché bi ni liñ am ci xaaliss mi ngi ni yamuñu ci mi ngi ni dé dañoo génné xaaliss bi millions yi ñi am génné ko tek dal nañu li lañ am ci xaaliss bañ ko waxé ñepp rafetlu ko wante kérok bob ñom bañ défé loolu bobala jamm ga jamm parce que ci la délégué bi lu né daj ko ba récupéré waat marché bi mom nak bam récupéré ndoxum marché bi batay du benn dërëm buñ mësuño woté ci bir marché né li lañ am kon bok suuy wax naan promoteur bi mo ñuy fayal ndox ñun ndox liñ ñu ci amel ci xaaliss su doon dañoo yittel bañ koy lijeenti ay millions yu bari lay doon wante nak lool lepp ñu koy bayyi ci loxol yalla manam liñ bëgg comme solution moy ñun leer nañu ne promoteur bi mënta dem parce que chantier bu ñuy tabax nga ñew par benn nit nga fay fekk par ñaari nit ñu naan la chantier bi 9 mois lay durer chantier bi ëpp na 5 ans koku dalay leer ne mënta dem légui nak ñun liñ bëgg moy maire fexé wut kenen ko xamné si danañ ci gis sun bop bolé ko niñ marché bi sax niñ ko tabaxé ni mo baxul parce que niñ ko tabaxé tejj ko ni arrangé wul kenn ku fi néwon bolé ko li liñ fi jotta visiter lolou ñun ñi fi né ñepp xamnañ né ñun cantine yi momuñu ko té ñun ño néwon ci marché bi mudi sunu marché ginnaw bi ngeen amalé point de presse bi yeen djégo ngeen di def pour gëna wëyel xéx bi non djégo yi ñuy wëyel mom moy jël nañ avocat parce que biñuy daanel suñuy bagage lañ wo UGM mu constater ñu jël avocat avocat bi mi ngi ci dossier bi mi ngi avancé mais su jaré tamit ñu jël ñaari avocat ba ñett continuer ko dañ koy def ndax sun alal la amuñu leneen xana du yeen fi tek délégué bi non délégué bi manam début bi mi soga falu manam man mi di wax ak yeen bokku na bobo minorité la fi wante bokku na ci ñiko jappalon bobo ñi mu andal ñep dañ ko kont manam man ak quelques personnes ñoko jappalé bam falu mais boba tamit maire bi dané mandat bi 2 ans la mandat bi jeexna 2 ans yi jeexna nongu wuñ ko changer batay mo fi né upp na 10 ans waaw té lool nak défé na problème bi yépp loolo ko andi kilifa yi Djibi Diallo mom préfet lañ daan gis bobo ken to yogul marché bi mais budul loolu ñun fiñ basé rek moy sun plainte ci procureur ñu dem tribunal ñu arté ñu duwal nañ plainte bu yagg ma plainte ma ngi tuddu Ndey Diatta ñun ñoo nekkoon ci marché lejum ci mbar bi nga xamantene mo nekkoon ci biir marché bi ñun waru ñoon bokk sa ci tojum marché ndax ñun suñu table yi biñ ko défaré 6 ans rek la am mu ñew tojal ñu suñu marché ba paré sanni ñu ci mbéd bi lamuy tabax ni nak ñun daf ñu arrangé ndax gisunu ci benn table bo xamantene bana ñu comme suñu ñi di jigéen ñi dañ fay tok di jaay cantine yi mu tabax dal ci climatiseur du pour ñun loolu lañuy xex nak liñuy xex moy table yu mu tabax cantine yi mu tabax arrangé wuñu te gisunu suñu bop ci marché bi tabaxaluñu table deng te man suma sañon man dama daan xamne marché suñ ko daan tabax maire mo daan jog quelques marchés élément marché ak mom promoteur ñu def ñet ñu anda daal di tabax marché mais marché bi maire bi xamu ci dara tout ma maire bu bes bi xamu ci dara bañ ko laaje neena mom xamu ci dara maire bi xamu ci dara ndax dañ ko écarté ci marché bi maire nak suñu démé ba écarté ko ci marché bi té ñun ñi fay jaay chaque jour ñu dañuy tit suñu bop
da xamna su ëllëgé ñun duñu gis suñu bop ci marché suñuy table nak lañu bëgg mu wax ñu immédiatement fam ñukoy défaral ak fam ñukoy tabaxalé ñu xam fuñuy tabax lool lañu bëggal dégg ñun suñu wax day fa bari wul ben yoon xamuñu nak ay climatiseur ñun bëgguñu sa climatiseur da xamna ku amul 1000 francs yoy dawe bénéfice do tal climatiseur bu lay takkal dañu dimbalé rek gëryal té marché bi yagano lool depuis 2019 la dañoo xex ba sonu dañoo door ba bëgga dé comme nak légui nak changement amna da ngeen ñu dimbali gër yalla ak jëmmi rasoul lay nako président dégg nako premier ministre dégg ñoo jappal ñu suñu marché bi dañoo sonu lool merci beaucoup.